asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen bëggee di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen ci seen chaîne bii di Makane bi TV bu dee yaa ngi doog a dal sama vidéo nooy def. góor li ma la wax damay laal kër yi. partager commenter positivement. fermement. ayca mu ngi noonu kon defal ni moom bul fàtte abonné te activer cloche bi waaye bul fàtte tamit di aimer vidéo bi bu baax a baax a baax a baax jaa ngeen jëf mbokki internet yi tey ñu nar a ànd ak ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang Pape Alé Niang borom Dakar Matin mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni moo di si mim réew mbokk yi ñu ànd ak Pape Alé Niang ñu déglu ko te ñoom. Bon, ils disent quoi encore? L'immaturité d'Ousmane Sonko. Vous pensez que quelqu'un peut-être immature dugal la benn galgal ay at ba 2 mois élection présidentielle mënoo ko rocc kon de yow mi mature jaaxal nga ba door galgal bi taf ngeen roofoo ndengeñante mu ndengeñ la xañ la 3e mandat xañ la ko ngeen ndengeñante métti nga sëggi mu dóor la galgal parce que xam nga fi nga dem jëm nga koy tegal chaise mu dóor la galgal ba pare nag nga tëj ko ràpp muy naan kafem di la seetaan ngay lijjanti avocat yi di yéeg jigéen sor di wàcc cour suprême ngeen ni toog ñu ne il est immature ah man de immaturité boobu neex na ma de quelle intelligence ku honnête xam na leen vraiment ay léegi nag Ousmane Sonko est d'une inconséquence insupportable. On ne peut pas applaudir quand c'est favorable pour nous insulter les juges. Non, Ousmane Sonko applaudir dafa sant peuple sénégalais sant kii bi juge yi seen liggéey lañ def mu ngi mel ni Pape Alé mu ñëw toog de live point barre. Oui, la même justice qui a décidé en sa faveur lui a condamné pour corruption de la jeunesse. waaye du ñu bàyyi corruption de la jeunesse loolu xanaa du woon contumace yéen a ko bind non. Ousmane Sonko avait appelé à une désobéissance civile et pourtant c'est lui qui écume les tribunaux pour espérer être réintégré sur les listes électorales. Non Ousmane dafa na leen du yomb yéen da ngeen bëggoon xam nga yéen li leen jaaxal moo di dans vos calculs da ngeen ne Ousmane c'est un va-t-en-guerre. Même ba mu leen roofee Bassirou Diomaye Faye bi ba Sénégal gi yëngu ñu ne Dragon mooy def xawma parrainage xawma réew mi yëngu dañoo perturber jaxasoo parce que da ngeen foogole day va-t-en-guerre Ousmane boobu yëngal na machine électorale Pastef bi parce que remobiliser na ex Pastef moo ëpp doole léegi Pastef ex Pastef parce que xam nga lu tax bu njëkk ba ma nga doon wax jeunes yi gars yi di wax ne waaw mag ñi wala yenn âge yi di wax ne wuy Ousmane dafa war a wàññee yooyu waaye ku jur yërëm wax naa leen ko ku jur yërëm yéen nag teggiwu leen seen tànk benn yoon lépp lu bon teg ko kaw Ousmane lépp lu yées teg ko ci kaw Ousmane lépp lu ñu war a waxtu loo xam ne rafetul tegginawul teg ko ci kaw Ousmane laa xaale lu ne laa xaale yaayam papam bi génn àddina laa xaale ku ne mag ñi xool xippi ne suñ ko defoon sama doom ban taxawaay laa fas yéene am ndax ku jur yërëm moo tax mag ñi ne liñ teg Ousmane jaaduwul rafetul yiwul dañ koy faj la mer looloo indi nag vague bi nga gis ni yëpp mag ñi xam na nag Ousmane bu nekkee na sax waxuma dafa tooñ bu nekkee na daana tooñ nag waaye ñii tooñ nañ ko ba toññar bi ko yërmande dugg la justice est indépendante. aja mbokk yi kon mu ngi noonu kooku mooy ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang moom moomee nag kenn dool ko présenté fi nga xamante ni moo di si réew mi di Sénégal dégg ngeen ko comme ni mu ko waxee justice bi Sénégal maanaam dafa indépendant waaye tamit mag ñi tamit demoon na ji maanaam lu tax ñu ànd ak Ousmane Sonko mooy yërëm gi nga xamante ni dañ ko yërëm ndax ku jur ki ne da nga yërëm sa doom li tax ndaw ñu am qualité si moom tamit mooy fi nga xamante ni wax na ne fa la jaar te maanaam amul kenn koo xamante ni mën nga koo toppee benn dërëmu Mali boo xamante ni jël na ko fa mu jaar
mu nekk nag loo xamante ni xëy na confiance day commencé dugg kon ci diggante moom ak ndaw ñi waaye diggante moom ak ñi nga xamante ñoo di Sénégalais yi xam nañ seen réew kese moo leen ñor ku développé seen réew moo leen ñor waaye koo xamante ni tamit dalee naa maanaam respecté li nga xamante ni moo di seen moomeel bañ koo pasaree di ko dugal ba di jaawale sa poste ak poste askan wi xëy na moom it foofu noonu ndaw ñi wóolu nañ ko fa bu baax a baax a baax a baax waaye mag ñi tamit gis nga tamit maanaam kóolute gi nga xamante ni am nañ ko si moom mooy tamit ak yërmande gi nga xamante ni tamit am nañ ko si ki nga xamante moo di Ousmane Sonko. waaye Ousmane Sonko mii nag mën nañ ne nekk ci prison bi sax ëpp bës ñi nga xamante ni mooy policiers yi nekk ci biti ndax moom la nag gis nañ ne jamono bi waxee ne nañu parrainel ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ku nekk xam ne chaque jour boo xëyaan mbedd mi ni mu daan mel ak ñi nga xamante ni ñooy parrainel Bassirou Diomaye Faye ndax nag moom moo wax ne nañ ko toog di nga déglu ndax nag bu jotee dana wax maanaam ndaw mi ñu wàcc ci mbedd mi pour parrainel ki nga xamante ni moom lañu war a parrainel mais moom nag jamono bii ba léegi kenn déggul fenn ay parrainage am ndax nag siis bi jox na ko dëgg nee nañ ko delloowaat ci fiches électorales yi waaye ba léegi nii ay defee mën a gudd a jot si li nga xamante ni moo di fiche de parrainage am boobu foofu c'est DCE ba jamono ji ñuy àdduna yi ngeen di teewlu jotagul si li nga xamante ni moo di fiche de parrainage am boobu te ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye moom la ñuy wax plan B wala sax ñu bëri dinaan ko maanaam stratégie politique la ndax stratégie politique wala plan B yi lépp daal na ngeen xam ne tey jii si altine ji si Walf Quotidien liir nañ si nee na Bassirou Diomaye Faye maanaam déposé na li nga xamante ni moo di caution am foofu noonu sa conseil constitutionnel kon nag mu des beneen étape lii ginnaaw bi mu réussir parrainage réussir li nga xamante ni mooy comment dirais caution bi léegi li des nag mooy mu déposé fi nga xamante ni mooy candidature am ci conseil constitutionnel léegi nag foofee nag ñooy xool ndax dinañ ko valider wala duñu ko valider waaye bu fekkee ne lépp lu war a daje pour mu mën a bokk pour ñu ko valider yaakaar naa dinañ valider li nga xamante ni moo di candidature léegi nag après nag mu des kon bi nga xamante ni moo di bu Ousmane Sonko bi te ku nekk xam na ne jamono ji fan yi mu ngi dem bu baax a baax a baax kon li des pour maanaam langue gi tëj wala pour ñu tëj li nga xamante ni mooy sa conseil constitutionnel boobu mën nañ ne bëreetut ndax fii ak le 26 yi fi day tëj 26 minuit day tëj kon yaakaar nañ ne li si des mën nañ ne daanaka bëreetul ndax nag Ousmane Sonko jamono di maanaam wuti ay parrainage ndax xaj na fi wala xajut fi tamit loolu nekk loo xamante ni ab laaj la bu ñuy samp waaye Ousmane Sonko daal na ngeen xam ne ba léegi daal dooleem day gën a am maanaam day gën a am doole ba léegi fi nga xamante ni moo di si réew mi donte nag mu ngi si prison bi waaye mën nañ ne moo ëpp doole sax ñi nga xamante ni ñoo nekk si biti mbokk yi tey kon loolu lañ leen andi loon ñu jox leen dig daje incha allah si beneen vidéo bu soobee yàlla peace. góor li ma la wax damay laal kër yi partager commenter positivement. fermement.